bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu tey ma feeñal fi seeni axyaare bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaare bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaare bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaare laa ilaaha illallaah sibti zaadul abi doomi gaynde xam leen laay saxoo di ko way ndax ñu may ma ay leer bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaar sëriñ jax naa ma mooy lion di Kayoor seexina ma sun njiit moo di baayu ki may way di leeri muxtaar bismillah ma kañ ali beyti muxtaar waaw na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaar waaw déglu leen ma xalifa mooy bëgg a way mintu naa ma jàmbaar soxna ay saliyon gaynde sibtu muxtaar bismillah ma kañ ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaar soxna ay sato ngor la nampe ca yaayam toroy ko cig mbaaxe jëm la dot ne ca baayam ba feese nay leere bismillah ma kañ ali beyti muxtaar ali beyti muxtaar na ngeen teewlu ma feeñal fi seeni axyaar jërëjëfe soxna Aysatu jaajëf siggil nga say maam wallaay soxna Aysatu jaajëf siggil nga say maam waaw Cheikh na moo di sab maam gaynde mooy borom leer yee soxna Aysatu jaajëf siggil nga say maam Cheikh na moo di sa maam gaynde mooy borom leer laay lay la la ay ta sibtu ib maami Cheikh na mi efanim zaat wallaay ay sa sibtu ib maami Cheikh na mi efanim zaat sa baay xalifaam naama sibtu muxtaare soxna Aysatu jaajëf siggil nga say maam wallaay Cheikh na moo di sa maam gaynde mooy borom leer laay lay la la ay sa sibtu ib maami Cheikh na mi efanim zaat sa baay xalifaam naama sibtu muxtaare soxna Aysatu jaajëf siggil nga say maam wallaay Cheikh na moo di sa maam gaynde mooy borom leer kon jërëjëfe mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool Aysa Aysa ma sargal la sibtu muxtaare mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool wallaay Aysa waaw Aysa ma sargal la sibtu muxtaar laay lay la la ceexit naa ma sa baay mooy sharif ni say maam sa yaay jëf na ba Cheikh Aysa sibtu muxtaare mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool wallaay Aysa Aysa ma sargal la sibtu muxtaar ay jërëjëfe Aja Sali Saar jëf ju baax la sàllo bay ba sak la ci yoon we waaw sëpp nay leere mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool wallaay Aysa Aysa ma sargal la sibtu muxtaar jërëjëfe Cheikh Aja Sali Saar jëf ju baax la sàllo bay ba sak la ci yoon we sëpp nay leere mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool yow la di xool Aysa Aysa ma sargal la sibtu muxtaar waaw wallaay waaw Aja Sali Saar jëf ju baax la sàllo Cheikh Aja Sali Saar jëf ju baax la sàllo bay ba sak la ci yoon we
te seetlu nay leere mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool wallaay ay saay sama sargal la sikte Mokhtar Seexa Aja Sadi Saar bay ba sak la ci yoon we te seetlu nay leer wallaay sëtam yaa ngi di faj aajo ne leen masha Allah mag ñi ñépp la naw ndaw ñi yow la ñuy xool wallaay ay saay sama sargal la sikte Mokhtar kon loxo ca kaw masha Allah woo jërëjëf masha Allah masha Allah waaw jërëjëf masha Allah masha Allah soxna Aysatu masha Allah masha Allah oh rakk ja Fatima masha Allah hana Haydara masha Allah masha Allah waaw Khadijatu masha Allah